Abou Thioubalo sénégalais yi ba tey ñi ngi ko nangul dafa mën a way lan moo tax sénégalais yi bëgguñ kenn ku wax Abou Thioubalo dafa fay ndax dafa mën a way lan moo tax sénégalais def ko seen biir xol ba tey nan dem ma wax leen Abou Thioubalo fan la jaar. mi ngi juddoo Pikine fier ci loolu nag commencé way depuis mu nekk xale doon way ci simb yi ak ci làmb yi ak yenn cérémonie yu daa am Pikine ak biir Dakar lan moo tax sénégalais nangul Abou Thioubalo ba tey. Abou Thioubalo dafa ñëwoon 2009 indil ñu benn album bu doy waar doon solution amoon 6 titres. solution yaay booy ndóoreel borom ndaam Youssou Ndour Pikinité lii nag mooy album solution waa Prince Art ñoom ñoo ko defaroon maanaam Abou Thioubalo jamono jooju Prince Art la nekkoon mu nekkoon nag benn liggéey bu rafet Prince Art nag lépp loo am talent boo fa demee da ngay gën a am talent parce que ñoom dañoo mën musique te maanaam waa Prince Art dañoo mën a jaay seen artiste ba top ngay doon Prince Art liggéey bu rafet la ñuy def ci côté boobu noonu. Abou Thioubalo nag jamono ji amul télé bu ko wërut amul émission bu mu deful wër na Afrique yëpp wër na Sénégal waaye wër na monde entier à travers album bu riche bi mu def lii moo waral nag Sénégalais yi ba tey mënuñu ko génn seen biir xol bi album solution bi moo tax foo tuddee Abou Thioubalo teg fa bépp ndaanaan ndax ci ndaanaan ñi la bokk. album bi ay décembre moo ko ci aw woon album bi bu doon jamono tey la moom mooy nekk tendance numéro 1 ci YouTube bi waa TikTok moom la ñuy challenge waaye aussi Instagram foo dugg ci réseaux sociaux yi album bi kon mooy doon numéro top. comme Abou Thioubalo aussi depuis le temps mi ngi génne yeneen son mais Sénégal daf meen fukki suñ si bu baax a baax ndax génne fi diikum daakum kil cosaan mais daa mel ni sénégalais yi nag ñoom album bu bees lañu bëgg maanaam Abou Thioubalo 2009 lañu bëgg mu ñëwaat si 2023 bi problème mu label la wala problème mu Abou Thioubalo moo pareegut lu mu si mënti doon xamal ni Abou Thioubalo Sénégal yëpp ñu ngi lay xaar di xaar album bu bees tax tey nag Abou Thioubalo leen indiloon nekk ndaanaan nekk jàmbaar turam du mës a denc ci musique sénégalaise Abou Thioubalo ndaanaan la.